ministre de la justice lay interpellé ndax sàccum kayitu juddu yi carte sàccum d'identité ak droit de sol faaw ñu wax ci rek loolu ñu saafara loola te it ñu jëlee kayit yooya ca mairie yóbbu ko gendarmerie ñoom ñu koy seere Juan Branco avocat français ba moom mere président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko nee na waruñu woon a génn ci réewum Sénégal di dem di visiter ci France yaari yoon ba di leen invité fii ci commémoration wu Thiaroye 44 bi loolu dañoo trahir réew mi walay ndeysaan kon nees ko mën a waxatee Omar Daf nee na moom bëggoon naa jiite équipe nationale bu Sénégal bi waaye benn yoon waa fédération woowuñu ko Sénégal moo jël 2e ci pays Afrique yi ci football walay 286 kilos yamba diggante yéen ak Petit Mbaaw la ñu jàppati ëpp na do kii nii Cheikh Yérim Seck ak jabaram ja seen coowal live la mu nga ci réseaux sociaux yi xale yaa ngi koy ŋaali ñaalee de ah yàlla may kendal ak jàmm juma mubarak à tout le monde